am sa greffage yóbbul feneen ku am sa xeesal yóbbul feneen ku am ween yi ngay wane yóbbul feneen mais sunu béréb yu sell yële maam Abdoul Aziz Sy tëdd maam Alaaji Malick tëdd maam tëdd du ngeen ñu ko tilimal jamais seeni sobeek seeni xasaw ak seeni lépp na yem ay Pikine ak Dakar te doomu Tiwaawan nee naa la dinañ ci góorgóorlu jël seeni mesure en ferme xooluñu si kii mooy Mamadou kii mooy Daawda fulla la ñu amee maam Maodo la ñuy topp loo am ci milliard jëlal ñoom noonu lañ mel yàlla nañu am seen Lagos Tiwaawan nan nga doon gis du ay kii vert yooyu ñuy def ay lan la ay popeline bu leen neexoon ñuy sol ay jasner def ko ay hôtesse mais ay popeline la ñuy sol yu vert pour tuutil seen bopp ay popeline ñëpp bu ñu ñëwee gàmmu maa ngi jumaa ja maa ngi ziyaare Abdou Sëñ Babacar maa ngi ziyaare Maam Maodo yooyu ngay dégg ngoon ñëpp toog si penc bi jigéen ñi toog na le góor ñi toog nii di déglu sëñ bi ñëw wax ñëpp ñibbi bu ñuy togg reer it ñëpp lekk foofu ku dem di nga lekk mais doo si gis mbumbaay doo si gis caméra doo si gis rëm tëmbitam doo si gis boo taqul badge doo dugg il faut nit ñi jël seen responsabilité depuis léegi nag xam ne saay-saay si fulla gu mu am ànd ak kaña bu mel ni Modou Fall bii pour bëgg a yàq Tiwaawan da ngeen di am fulla bu mel ni noonu ne Modou Fall yoog say nit sax xaj du ngeen yàqal sunu Tiwaawan bii foo toll ci àdduna bi ñu ne la Tiwaawan ñu ne la ville sainte mais bu ñu demee gis image yu ne c'est ça la ville sainte avec des paccal ville sainte avec des greffages ville sainte avec des xeesal la nuit du prophète déception la gàcce la ku ñu bëgg yàpp mën na jaar foofu te duñ ko nangu maa gën a tuuti si ñii di wax nag billahi ñëpp bu ñu mënoon wax